ayca mooy noonu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax di nuyu mbokk internet Lutte Motivation te ne ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Guédiawaye seet champion seet si ndaanaan seet kenn koo xamante ne bu bëree mu neex muy ndigal keroog nag moo Kaw Gourdin ñoo doon bëree jëlee fa li nga xamante ne mooy match nul ñu fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri dama koy jox kàddu gi bu ko defee ñu wéel waxtaan le grand champion maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay di la bëgg bu baax a baax Aliou di ziar sa cameraman bi xam nga di nuyu sama doom day yem di sama rak. ci am na solo ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy keroog bu nga ñëwee ci biir stade bi gis sa adversaire nu nga ko gisee. waaw mooy champion la entraîné na wax dëgg yàlla entraîné na waaj na tamit ànd na ak ay mbokam ñëwoon aussi ndam. dina laa gisee quoi. nan nga ko gisee. sa côté supporter. supporter yi tamit ñu wax dëgg yàlla ko moom stade ba ñëpp mbër yëpp laay félicité parce que la première fois yaakaar si jaxte moom su ma juumul journée bi mel ni mi ngi koy soog di am. te loolu sant yàlla te yàgg naa tëgg ay mbër yu gën a mag sax ñun ñii. mais communication bi jàll nañu it góorgóorlu nañ def tout ak ñuy jàppale ku mel ne Kandji man moom laay remercier bu baax ndax da see volontaire jëndal ma billet yu bëree bëri macha allah pour boo yëpp mën a dem ISAT wax dëgg yàlla fan si club bi tamit góorgóorlu jëndal seen bopp yokk xam nga ñëpp dem ISAT waaw te yaakaar naa ne ko gis liñ mobilisé xam ne bëggoon nañ bis bi quoi fonkoon nañ ko. Cumukaay daa amoon problème yaag ñoom xuloo beeg yooyu wala. non problème bu bëri sax bi ma duggee ISAT bi. lañ commencé per cuun ñëw police yi ñëw coow li yëkkati ko fii am njaay andi jóob am njaay andi jóob am njaay andi jóob xam nga sabotage bu bari quoi ma xam ne li jaru ko ma dugg si biir def liñ bëgg finalement ni mujj demee nii mais yàlla baax na. est-ce que saa waay jekku leen ci mystique. non pas tellement ay jekko moom yooyu moom ay deuxième la quoi. comme ñun Cumukaay bi jàpp mbër. non wax dëgg yàlla ñuy ñaanal jàmbaar la ñaanal nañu bu baax a baax ñi doon yëg suñu bopp di def li ñu war a def di xam nag li ñuy def bu baax nag xëy na làmb nag dafa sew mais daal sant nañ yàlla bu baax daal comme ni yéen mujjee daal sant nañ si yàlla bu baax a baax mënoon na gën a ñaaw daal comme li may wax sa jour ndax man bis yi lamb piège yi dama daan perte quoi ba ma amul taxaw dañ ma daan nelaw ma perte ko mais nag si laa gëmee ne am naay taxaw quoi parce que tamit mënoon na gën a ñaaw. ci biir lamb ji nga amoon benn avantage boobu xamante ne appliqué woo ko moom une minute mu pousse ñaari yoon. waaw benn bi pousse ma daf ma mbëkk. ma koy signalé abi mu dóor ma. may gën te xam nga am na day xontuloo nit day merloo nit quoi man na ma ko def ma fayu boobaa man nañu disqualifié moo tax ma bëggoon teel wax abi na bàyyi lii quoi pour ñu bëre abi moom mi comprendre ma jàpp ne dama ne si lu ma neex parce que man am ma boobu sonn ma dara xewul kon su may arrêté di génn waaye xel ko so war na xam ne am na lu xew mais ñoom comme bëgguñu la comprendre mooy li ma la wax ñun bëgguñu comprendre quoi parce que am na loo xam ne man magum jëmm toll man bëre ba am kuy am 4 avertissement may bëgg lu neex lan mooy war a tax ma koy def sonnoo jëloo ku defoo dara daf la mbëkk ngay expliqué ñu dóor la nga génn taxaw expliqué arbitre ñu ñëw ne avertissement mais comme ñoom ñooy c'est le maître de terrain nañ def liñ bëgg rek ñun ñu def liñ bëgg rek amul benn problème. gis nañ ci biir nga takk ko. takk daw balaa ko mu def kàddaa bi foofu dafa daanu man sax balaa mais bu ma ñëwee ba sama kër wax dëgg yàlla yónnee nañ ma vidéo yëpp kàddaa bi la nañ de sama manager wax naa kondoy mais Kandji comme mooy sama kilifa li may wax sa jour te man damay bëgg a topp si ndigal kilifa comme ñoom bu méttee ñoom ñooy teg seen xaalis ñooy génn ñooy jënd billet yi ñoo lay jàppale bu ñëwee lii jar na ko bu ñu ñëwee jaru ko nee na ñun xam liñ bëggoon si journée bi gis nañ ko mobilisé nga bëre nga gis nañ ñi nga bëree doy nañu suñu xel dal na promoteur yi ñu ngi may woo dem bëri di ma jox combat kon amul important ngay topp si ay recours yokk si boobu ay coow. ñoo ngi dégg sa benn interview nga ne ndam noo ko amee baax na ndax yaa ngi suivre li nga xamante ni mooy déclaré def li nga xamante ni mooy recours. non recours bi bëggoon nañ ko dugal du man fan si club bi ñoo jox seen victoire parce que nangam ak nangam ba def nañu yëpp si ay clé yow war naa la ko suma jumul kadapi la nañ gaaw na nag quoi mais soo ko li rëdd bu dee image kadapi la mais bu dee vidéo teg xam nga mais leer na quoi man wax dëgg yàlla xam naa def na kadapi barke Alxuraan xam naa def na kadapi waxuma ko ngi dara ndax làmb jàll na si jàmm mais nag comme Kandji mooy sama kilifa te nee jaru ko naa ko may yàq sama 25000 lekk ko. ñu dégg tamit nga ne bu dee Sa Thiès daan na Reug Reug rek kon dama mel ni daan nga kii nga Sa Thiès dama ko sonal Sa Thiès dama ko yab dama ko sonal moo tax ma ne bu ma daanu Kaw Gourdin Sa Thiès daaw Reug Reug mais loolu dama koy tooñ Sa Thiès moom dama ko sonal te boobu moo gën a leer boobu moom dafa c'est que boobu bëri bee garaaw ni ñu bëree ni ko fi ko Reug Reug àgg pekete ko Sa Thiès daw def rotation tëb jéggi su doxal Reug Reug bokkul kii nag maa ko këf ëñ ko daw balaa ko sànni ko bokkul kii dafa def action pour daanu Sa Thiès dañu ko doon daan mu tourné daan loolu tax carré boobu garaaw loolu dafa rafet
mais bii nag waa ji maa ko ëñ dobbal ko sax sànni ko bokkul quoi mais damaa yëpp Sa Thiès moo tax ma koy tooñ quoi naa ko daanoo rek maa daan kon kaw gi. mais tey jii durant li nga toog yëpp bëre woo nga absenté ci li nga xamante ne mooy làmb ndigal période boobu nan nga ko doon dundee. non dañ ma liggéeyoon quoi sama xel moo génnoon si làmb daaw ma sax seetaan làmb nag. 3 ans yooyu yàlla xam ne daaw su ma mbëri ma saa romb ñii di dem àndal ay caat dafay jàpp danaa ñi caaxaan rek parce que bëgguma sax xam nga bëgguma sax di seetaan làmb boobu sama mémoire moo génnoon ci làmb ndax ndaanaan bi boobu suul nañ xel mi yàgg na mais bi ma ne bëreet jug nag xam nga damay doomi fit di doomi gaynde ko xam sama baay xam ne lu ma dugg mën naa see génn ndax moment boobu nan nga doon dundee ak supporter yi fu ma romb ñu may xas rek ndigal doo yàq suñu làmb doo ñu dugg ci affaire yi ba ñu dugg ci parce que ñun bëgguñ làmb yaa tax ñu bëggoon ko yow ndigal da nga neex da nga mën a bëri macha allah nii ak naa chaque instant ñu ma koy wax di ma koy wax bi sama xel dellu si waat ma xam tamit ñoom li ñu wax dëgg la ndax te confirmé naa ko ndax mënoo toog 3 ans ñëw si benn at nga tegal si ñaari booy yu gën a ës xam nga loolu tamit loolu rek preuve la ne kon yow am na lu ne si yow coono boobu nag ma profité gëj a entraîné 3 ans ñoo bëgg a entraîné si benn at amaat doole moo ma jàpp sama yaram bi fatiguement yooyu moo ne sama yaram ma sonn parce que at nit ni rek laay wax nit na ku ne xool yow miy jàng nga gëj si kay bi at 2 ans ñoo bëgg a tari wala yow miy bëri nga gëj si mbir mi 3 ans fooyoo ma làmb seetaanu ma ko barke Alxuraan ñoo bëgg a bëriwaat day metti lu waraloon loolu mooy li ma la wax dañ ma liggéey quoi dañ ma naawtal ba génne ma làmb ci xam bi ma góorgóorloo nag lépp dañ na sa absence yëpp dañ la liggéeyoon barke Rasulullah dañ ma liggéey dañ ma dëddalee làmb te boo indi fi ay mënoon da ngay gis mbër bi champion yow da ngay gis benn mbër sëñ bi muy champion ne si yoon ay nekko réel la anañu ñu jékki-jékki duñ bëggati sax gis làmb ndeysaan moo tax ne seen mbokk yi dañu leen jàppale quoi dañu leen jàppale ndax am ñoo ay champion lañ yàlla xam na ko dañoo newoon si yoon nekk champion ñu xëy ak benn defet ñëw wala benn jafe-jafe rek ñu jaaree fa ñun ñu fàttali leen tamit dafa metti kon loolu yëpp dina am ci làmb non làmb lépp a ngi ci biir làmb la tudd chaque jour bu ñu nee bëre ñi ñaan ñooy champion yi duñ mujj dem fenn parce que ñoom ñëpp ñoo muy bàyyi xel des leen ñu toog mais sama kaa dañoo dëgër ba man soo may rendi moom dama koy conseillé sama noonu quoi sama secret laay wax tey pour une fois bu ñu ma bëgg a rey comme la jor tey biñ ko bëggee war kañ waxoon moo ko boole ñu doo ko bal ko mu sama noonu damay wax sama secret bi ngeen ma mën a reyee man soo ma bëggee rey da nga may rey ba soo ma rendee ba ma dee da ngay dagg sama bopp bi tàqale ko sama baat bi yóbbu bopp bi fee yóbbu yaram bi fee mais bu ñu jegante sax damay jugaat da ngay jugaat waaw allahu akbar loolu yàlla ma defal loolu bu ñu jegante damay jugaat soo ma ne damay rendi ba mu dee nga dagg bopp bi yóbbu bopp bi nële yóbbu jëmb ji espace bu yë soo dee nga xam ne duñu maa taxalawaat mais bu ñu amee distance damay defal damay jug mais loolu ci la bokk liggéey nday ju liggéey sama yaay dafa liggéey barke Sëriñ Saliou Mbacke mais damay dégg ñu nag ku sa yaay di jàmbaar doo daw xale barke Alxuraan waxuma ko ngir dara yaay yëpp ay jàmbaar lañ mais sama yaay bañkat la sama papa di jàmbaar di gor su def lu baax ba taay moo tax billaahi wallaahi ñaan sax ni yaakaar yaa sonne ma ci samay kilifa ñoo ma liggéeyal bu waree ñaaw rek day am nu mu demee na man li ma gëj ci làmb fay woon na sama tur woon naa bëri waa sax te nit ñi bàyyi ma xel mais xoolal fi ne booy yi comme maa gën a xew si booy yi sama tur ndigal si yëpp di ma wër parce que loolu liggéeyu ndey la ak barke Baye man dama bokk si famille bu baax ñu bëgg ma ñoom ñu man defuma lu baax nag mais ñoom dañoo yàgg def lu baax defal ay lu baax ba taay foog yàlla fay actuellement ban message ngay lancé jeunesse bi ak nan la ñu war a taxawoo seen i waajur góor gis nga waajur man su méttee laa man sama combat damay sonn léegi xaalis bi ma fan si kër li day jeex su may leb pour man leb ni sax mu abal ma ne ko ba kanj yónnee ma wala ba kenn yónnee ma nag ñëpp ay bañ sama yaay mooy jug lu gënti xaalis chaque instant nag bu méttiwul nag bu neexee nii man maa koy fontoo mun naa ma ndigal lii maa ngi ñëw mais bu heure bu méttee moom moo koy lijjanti si lay tax benn jour ma toog nag xalaat ko quoi ma ne ma sama seetlu benn affaire quoi sama yaay heure suy wax ak man nii maa ngi déconné nii mais heure su ma méttee ba métti moom rek mooy taxaw moom rek mooy ñëw lijjanti si temps doon da koy lebi ñëw andi jox ma xam ne kon yaay du moroom dañ gën a góorgóorlu suñu way juri xam ne te yaay lu mu mën a mel yaay amul ku la gën a bëgg sa yaay léegi nga sama yaay bëgguma damaa bañ mais yaay du bañ doom mukk man sama yaay laa xam ne yaay du bañ doom mukk ma ñu ko manqué maa ngi leen yàlla suñu borom wuute leen lu ko gën xëy na sax du yomb mais nag xam metti na quoi soo ko ñàkkee nga koy xam moo tax maa ngi masawu ñëpp yal nañ gën a fonkaat way juri te gën a fonkaat tamit suñu bopp waaw nit ki boo bokkee si famille bu baax wala nga bokk ak ñu baax da ngay rus ñu lay dégg si yéen yi waaw ndax seen xas lay doon naan ci moom la yaayam ni mu baaxee waaye waaw na ko ku nekk maytu ko waaw am na solo ñun ñooy say potentiel adversaire actuellement du ma fa sax làmb di laaj
sama morom. moom sama benn morom du ma la laaj parce que làmb la def nga def naa. xam naa kon du ma la laaj. ndax su ma la laaj nga yaakaar ne dama laa bëgg wala nga dem di waaj du ma ko def. kuñ moom làmb ban sax wu ma sama morom maanaam ba si xale bu ndaw sax man nañ ma fay lu ma jar te nga def fi dara rek. mais ñan lañ lay proposé. non am na ñu may proposé comme affaire promoteur la. du ma si bëgg tudd seen tur fii. mais daal woo nañ ma démb proposé ñaari adversaire te du yàqoo ci man incha allah. ñaari adversaire waaw. tos kan nga koy jox saa waay. woo jàmbaar. kuy woos jàmbaar mooy ponkal bi mënul bëri bi. ponkal mënul bëri bi. kooku maa ko mën. kooku nag c'est que mbër boobu jaay taar la. sàkkar yàlla rafet mbër boobu daa rafet de. Gamou Gueye. waaw gàmmu champion la moom gàmmu nangul naa ko dëgg yàlla def na fi dara. man du ma nëbbu jëfu jàmbur. gàmmu champion la. Gamou day contre waate. non gàmmu bu mu ñëwee ma defaral ko dafa oyof man mbër bu oyof du ma daan. kan ba oyof. gàmmu dafa oyof. dafa lekk amul suux quoi. géant la de. non amul suux. ciment maa ngi ñëw ci yow. ciment lay liggéey doo récupération non gàmmu amul suux. gàmmu mënu ma daan. Gamou mënu laa daan. te ngeen kay amul mbër ma daan si gàttal. li ko wax yéeme na de. wallaahi Gamou Gueye ama neex Sokocine mi ne suñu écurie. waaw. Gamou Gueye ama neex ñoom ñëpp maa leen man wallaahi asim. ak daangu fils de Balla la bàyyi mu lekkal mu rayal ma ko mais Sokocine bokk suñu écurie laa xëy suñu écurie la bokk. waaw Sokocine laa commencé Sokocine. waaw ama neex. waaw Gamou Gueye maa leen mën. ndigal da nga koy wax nii rek wala loo xamante ne tey jii mooy. Sokocine leen mën de Sokocine maa ko mën maa mën Sokocine man Gamou Gueye man ama neex. mais li te suñ ko weedee su ko ama neex bu ko weedee na ko faj. ama neex mel na. barki yonent bi na ko faj man nañ ma sama xaalis sama kase nañ ko jox ku mu bëgg sama combat ama neex fay ko ñëw kañ dina ma fay. ndigal xanaa dañ laa dee. barki yonent yàlla Muhammad billahi li may ak tisbaar gi ama neex sama combat am soxla ma 100 francs. ay kii bu nga fayul sax mu bëre ama neex xale la. ama neex dafa kii si booy yi de ñu ko dafa baax si booy yi de. ba ama neex bu ñëwee ma dan ko jël bu gaaw a gaaw. bëri moo leen fere. déggoo ma de mbër muy ñëw laa bëgg ama neex day ñëw na ñëw mu jël bu gaaw laa koy daan. kon lu nga doon bëree xaar. te ngeen moom. waaw buñ si juumee sax dugg moom buñ si jéemee dugg moom dama leen jeexal bu gaaw ndax bëriwuñ. tënkee bëriwul ma yaa fa ne kon bëreetut mu jaxate raw naa ko. ama neex fa ne Sokocine Gamou Gueye daangu comme daangu moom dugg juum na ba dugg si Fils de Balla. doo naa ak Fils de Balla mais ñaar ñii ma la woon Sokocine ama neex. Gamou Gueye maa leen mën. wallaay maa leen mën. négociation Parcelles dañu maa ñimut parce que ñu fa wutal combat ba sonn. combat ba sonn Tapha Mbeur muy daw keneen ak keneen dañoo daw ba sonn. waaw Tapha Mbeur sax dina la daw. Tapha Mbeur gën a neex daan ci làmb ci. Tapha Mbeur mel na. barki Seydina Mohamed Tapha Mbeur bu fekkee suma combat bu taxawoon du ma maye tànn biir ba pare yàlla naa dee. Tapha Mbeur. daan weer ngay maye ba pare. Tapha Mbeur moom. waaw. barke Alxuraan damay maye tànn biir. damay maye tànn biir def samay programme kale gaa yi xam boo daanee yi ngay def pare laay di njëkk a def. waaw sooy dem bëreeg moom. Tapha Mbeur du def kele. Talfa duma moromam. samay rakk ñooy bëreel. Tapha am 5 combats ma bëri 15 combats naa bëri ak moom. xaaral nañ may jox xaalis bëri nañ vidé seen compte bi jox ma ko waa jàmbaar buñ ma joxee xaalis bëri kay ma jël ko may ko sens comme sens dañ bëgg. Talfa mun fa am dara Tapha li muy bëri daanu bëri gone lay bëri daanu mu. góor bu baax na góor amul bay rek mais baax na ah. góor amul benn. mais baax na waaw góor moom baax na combat la quoi mu mag combat la. ak mu toll noonu. non góor mënul dara Fils de Balla damay jox secret bi. waaw Fils de Balla maa ko jàngal bëri dëgg sa du góor. am na solo gis nañ Lac de Guiers numéro 2 combat am taxaw na waaw sama niil bi tamit quoi. ndax dama doon daan wax dëgg yàlla nag. dama doon jàpp waat daan ko jël bu rëy ba toog si kawam ndax parce que mën naa ko te maa ko mën. mais nag yàlla mooy dogal ndax sama combat bi yàqu. bi ma daanoon sama combat bi ma war a am moo yàqu. muy mag Reug Reug. waaw loolu la ma Aziz Ndiaye waxoon ñëpp waxoon na ma soo daan Reug Reug day taxaw fos. boo daanoon Kaw. Sa Thiès daan na ko yow da nga koy ñëw duma loolu la ma Aziz Ndiaye waxoon. ne ma da ngay barki Serigne Touba su ma daanoon Kaw fos dañuy bëri. Reug Reug da daa daanu gis nga mbër moom boo daanoo da ngaa daanu. muy yóoti ay bombardier. non mooy ñàkk xam boobu la xam nga tamit Sénégal mënoo ñëw Sa Thiès duma la nga daw ba mu jàpp la daal la nga taxaw naa ay bombardier da kay neex sax mu bëri Sa Thiès mi daan waxuma la Reug Reug nag nañu waxtaan bombardier nag mën na may Sa Thiès parce que day bàyyi te moom yàgg naa jubilé pour bëgg bëri Sa Thiès loolu avantage la si Sa Thiès te grand compte peut dafa xew Sa Thiès moom dafa prouvé mais Reug Reug dafa examen perte nañ kon nangu quoi Sa Thiès bi mu perte si kii dafa leen jëli Moussa Ndoye rectifié ñëwaat Siteu bi mu perte Papa Sow aussi kii Sa Thiès guy gi dafa dem rectifié waat Papa Sow ñëw jëli Lac de Guiers moom na dem rectifié beneen ponkal ba pare
mais mënut a ñëwaat mënoo perte di am BFM wala bak non non. bëgg wane sa bopp ci Reug Reug. dama gis ne moo gën a neex na bëreel quoi Reug Reug nag xam nga mbër mu dul xeex moo ne da ngay dóor muy aji loxo da ngay dóor muy gëm. waaw Reug bu ñu bëri dama koy kaaw. kii pratique MMA. non MMA ay wéq la am na daanu jugaat làmb Sénégal nag moo gën a compliqué parce que daanu bokku ci. da ngay maytu ku di maytu ku la song da ngay dóor di ba xalaat ku la song. mais moo tax rek dama gis ne boo ko dóoree day gëm. kan Reug Reug. waaw boo ko dóoree day gëm. day gëm. waaw neex na bëreel Reug bu gàll mystique génnoon si làmb du nekk champion man ndigal maa ko wax Reug bu mystique génnoon du nekk champion. ak lu mu def ci mbapat yi. du nekk champion mystique dafa liggéey mbër yu ndaw yëpp la liggéey daal ak gàbbari mais bu mystique génnoon Reug Reug du nekk champion. parce que li muy bëri dafa yomb Reug Reug ku du xool ku yow nekk français la moom du gis ku Reug boo dóoree ma aj loxoom nit nii daw Reug moom dëgg yàlla li muy bëri dafa yomb. mais moom lu muy def noonu mosoo ko def. non non dóor la nga kii. daw non non soo ma dóoree dinaa retiré. waaw kon gis nga maaka bi ñu defee tëf dama retiré. bi muy ñëwaat gis nga gos nga fekkee ma daw songa ma bal ko. mais tey jii ñu gis Lac de Guiers ak Siteu taxaw na boobu làmb. loolu làmb xaalis la rek làmb. xaalis Lac de Guiers làmb ji moo ci mën fawul quoi xam nga nit ñi dañuy jaay sama kalaat gi dañ fi nekk bu ñu amee combat entraîné bu ñu amul noppalu di waxtaan Lac de Guiers fi ne boo mu nga tëdd na ma ngay nelaw di waajal ngoon mu dem entraînement moom day entraîné doole ji koy daan Siteu mënu koo am si 5 ans yi bu doon entraîné 5 ans Lac de Guiers di ko xaar bu paree mënut a am doole bu daan Lac de Guiers champion daanaan Siteu ndax bi mu fi dugg si laam dañu ñëwoon comédien la muy góorgóorlu ba tey ba mën a bëri Lac de Guiers ma ko si félicité bu baax la ko jàmbaar la suñu borom tamit dimbali ndox ndax suñu morom la ñun ñii ñoo duggandoo si laam moo ñu dugal tuuti rek xam nga te daañu bëgg sax suñu ay combat ñu naan yaa ko ëpp doole kon tey bu bëree Lac de Guiers loolu moom ndaanaan dëgg la wax dëgg yàlla te yàlla dimbali na ko si mais nag na bëree ak moom rek lu mu fa am jël mais mënu fa am ndam moom surprise mënu cee am. non non mënu fa am ndam surprise xam nga Siteu kan la ma daan kuy ñëw di bëre xam nga mais Lac de Guiers fooy wut ay làmb Lac de Guiers bëreeg Siteu ak bëreeg Bombardier lay man li mu war a def lay def respecté ko ñëw bëreeg moom fu laa fay Lac de Guiers ñu ne ko sama gars yi. Siteu nee na lu mu moom lay jël. xam ne non xam nañu tax ñu jël ko quoi su même bu fa amee niil day tënne takk rajo yi ne Lac de Guiers waaw ñëpp dañoo niil ak moom wala ñëpp nangam mais Lac de Guiers Siteu pare wu sax pour daan ko na wax dëgg. mais gars yi nañ cette fois ci ndax du ñëw taxaw réservé wu moom Lac de Guiers numéro 2. lu muy asalo bëri combat la ku signé ak yow combat la xam nga Sénégal ñoo war a bàyyi mbër jël sa wax ñu jàpp ne yaa war a jeexal làmb ñaari koy def Siteu ak Lac de Guiers combat la ba mu xasee bañ signé lañ nekk ay morom Lac de Guiers na mu bëree woon ak Boy Niang man laa koy conseillé ak na mu bëree ak Eumeu Sène ñëpp na ko bëree ak Siteu parce que comme yow nee na yow waroo niil waroo naan boo fa daanoo foo jëm Lac de Guiers bu songul Siteu taxaw tamit songul. Lac de Guiers na ko duma Lac de Guiers daa xeex na ko dem fekk ko xeex ak moom mais bu mu ko song loo ma koy song xale bu ndaw booy bëri yaa koy song yow mag làmb la rek. non non waaw kon nag léegi làmb la Siteu li ko war Lac de Guiers si làmb ji moo ko si war dañoo signé ñu fay ko booba day Siteu war na ma lañ fay Siteu booy xëy na fayuñu ko Lac de Guiers kon léegi lan moo tax yow ñu fay la ay millions man ñu jàpp ne man maa war a jeexal làmb ji léegi làmb piège yooyu la ñu war a maytuloo ni Lac de Guiers maa ngi koy conseillé làmb ni mu daan bëree na ko bëree lu si yokk daal namm góosam bi di ko si duma bu mu ko si boole kese bu Siteu bëggee ñëw bëri waaye bu ko bëggee duma mën na kaa duma ba Siteu génn làmb ji moom ndeysaan am na solo lay tàggatoo ak mbokk yi. tàggatoo bu jur tàggoo daal di wax ne waa Tëngéej maa ngi leen laaj waat defi bu dee seen fit wala seen ab ngeen ak ngar mi yooyu ñett ñoo ñu fa des ñaar sax la ndax sa ko sin mu bëriwul demi final la maa ngi leen déglu ama neex ma sama combat moom laaju ma si dërëm ama neex laaju ma si dara mais loolu nga singali waa Tëngéej parce que dama bëgg daan génn Dakar dem Europe parce que tu ñoo ne si feer Dakar bi foog ma daan leen génn dem ama neex moom sama combat ko bëgg bu ma fay woo ko nga wax ak moom rek bu ngeen jubóo nga ñëw ñoom combat bi taxawoon. promoteur dinañ ko dégg. incha allah. aja tàggatoo. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ñi may jàppale ñëpp maa leen sant bu baax sëñ ñi may ñaanal am seen fay xam nga di gërëm sëñ Abdallah Diouf Samba Ndour Touba maa ngi koy gërëm bu baax a baax xam nga di gërëm sëñ Gédé Sylla sëñ Mbacke maa ngi koy gërëm bu baax xaytu Baro di gërëm àndaw Pape Mama Fall am seen fay famille Ndiaye yëpp maa ngi leen di gërëm di gërëm yéen bu diis sama doomu ndey maa ngi koy gërëm di gërëm Lamine Faye magam maa ngi koy gërëm bu baax di gërëm suñu waa koñ yëpp di gërëm suma mag yi nekk Kaaw Cheikh maa ngi koy gërëm soxna may jabaram Petit Ndiaye mi ama fayam xam nga sama doom la day sonn si affaire yi ak Balla Serigne Ndiaye ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen wax ne daal Père Diaw affaire bi mi ngi si loxo man moom rek laay topp waaw. aja am na solo le grand champion la woon muy dëggal moom lañ seet si woon fi nga xamante ni mooy Guédiawaye dégg ngeen lu wax si diggante ak ñi nga xamante ni ñoom la war a bëreel muy attaqué waa Tëngéej nag mais après loolu dina leer mais di profité rek di nuyu ki nga xamante ne mooy Baye Djili Colobane Sanché di ko jaajëfal bu baax a baax nee naa képp ku bëgg li nga xamante ni mooy yëre bu baax da ngay daw si Baye Djili mu defal la li nga xamante ni mooy xewal gu bëree bëri xam nga
mais di ko jaajëfalaat moom Baye Djili parce que tey jii nii moo ngi indi li nga xamante ni mooy ay jàllaabe ci koor gi ne leen ngeen daw xam nga Baye Djili Colobane Sanché. Baye Djili waaw Baye Djili naa fa ñëw nga laal ma si jàllaabe yi quoi. waaw jàllaabe damay dégg turam lu bari quoi jàllaabe yi. waaw jàllaabe dégg naa yu baax rek lay jaay. waaw naa fa ñëw. ci koor gi dafa indi ay jàllaabe yu baax macha allah. bëgg naa siis yu may sëppoo bëccëg gi nga sëppoo ko rek dàq koor. incha allah naa fa ñëw. am na solo Baye Djili kon ndigal woo na la ah. waaw xës woo na la man woo naa la waaye di la jaajëfal bu baax a baax di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan jaa ngeen jëf